dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina. salaamaaleykum rahmatullah ndeysaan tay dama saasoon nag jël patt beeg organisé bi moomale ko sama bopp def samay vidéo jël sama kanam cheval ko aj ko feneen waaye nag foog ngeen dugal ma ci yenn débat yi ma war a dugg war a joxe sama xalaat ni gratuitement garaaw cheikh bi jar na ko déjà que dama lay wax ne d'accord naa ak sa commentaire totalement sur toute la ligne je suis d'accord avec toi buñ ne alhamdulilahi cant yëpp ñeel na yàlla suñu bopp waaye nag da ngeen di fàtte benn mbir buñ ne xamdu boobu ñeenti xeetu cant la bi si njëkk mooy cant bi yàlla di sant boppam ci biir alquran bu wax ne alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard moom yàlla mi ngi sant boppam moom mi bind asamaan ak suuf ñaareelu xeetu cant bi am mooy yàlla si boppam di sant jaamam mi ngi koy wax ba tey ci alquran ni'mal abdu innahu awwab sant yonent yàlla Ayyub ci muñam ga ci jomam ga ci jàmbaareem ga ñetteelu si xeetu cant bi am mooy yow jaam bi ngay sant yàlla suñu borom fekk si la ci li nga wax lu waay am yàllaa ko ko jox donc sant yàlla daf ñoo war saa su ne in shakartum la azidannakum boo leen ma santee man yàlla ma doole leen ñeenteelu xeetu sant bi am nag moom mooy doomi aadama di sant doomi aadama ndax xam ngeen ne yàlla jógeewul asamaan di wàcc di ñëw di la jox li mu lay jox lépp loo gis daf koy jaarale ci doomu aadama bis boo amoon soxla nga dem ci doomi aadama wax ko mu yëkkati alalam par exemple jox la fajal la si soxla da ngay sant yàlla ndax ci yàlla la jóge mais da nga koy sant moom parce que ci moom la ko jaaral bu leen fàtte ni man laa yashkuru naasa laa yashkuru laaha ku santul doomi aadama doo sant yàlla ndax xéewal yëpp ci yàlla lay jóge mais ci doomu aadama da koy jaaral ñun nag amuñu ku dul Cheikhuna Cheikhul Khadim ma wax sax ci li mu defal diine islam ci li mu taxawoo Sénégal ci li mu taxawoo julli dama koy xoolee ci sama bopp ndax ku ma gis sopp ma ku ma gis bëgg ma ku ma gis naw ma loolu yëpp liggéeyu Cheikhul Khadim la moom lañ bëgg moom lañu wóolu moom lañu yaakaar moom lañu doyloo ci moom lañu commencé yem ci moom képp doy nañu référence ci lépp nag Mouhamed Fadal it nekk suñu sopp bëgg ko def ko suñu xol jëlee bàyyi ji ci jàmbaare ci bëgg diine islam ci ñeme julli ci ragal a tooñ boromam ragal a tooñ moromam jël doom ji ci bëgg alquran ci bëgg islam moom jaral ko mu jaay njuréelam jëndi ko ak taalibe bëgg it gën gi mindeef ki nga xam ne yàllaa ko tànn raxas xolam ba mu set teg ko ci kaw ñëpp te Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ne man maa koy liggéeyal fii ñu liggéeyal ko ba mu mat sëkk daal di dem ñu buñ ko santul kan lañuy sant fa aussi foog ngeen dépassé yenn niveau de compréhension ñu sante Cheikhul Khadim sant nañu yàlla ci moom lañu jaarale lépp ni ñu mel tey moom la alhamdulilah saa su ne di sant Cheikh Ahmadou Bamba tout le temps maa ngi fàttuwaat nag bu leen ma dugalaat ci beneen débat abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen